maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen xamal ne moom bis maanaam man damaa siide sax tudd turam parce que je n'accorde aucune importance à ses propos ndax dafa jàpp ne moom dafa xam dara xamul dara ndax boo xoolee ni muy waxee da ngay xam ne arrogance àndul ak xam borom xam-xam bu yaree di benn li mu jëkk a wax li lay wan ne lépp ay fen la mooy Serigne Touba mësta dëkk fu télégramme mën a agsi Serigne Touba ba 1895 jotewul ak tubaab bi dara 1895 lañ jote ñi mu jëkk a tudd barke démb naan ay résistant lañ muy Cheikh Omar Foutiyou Tall Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé ak ñi ci des ak oustaz ak Maba Diakhou ñooñu ñoo fi jiitu Serigne Touba foofu bokkuñu jamono Cheikh Omar Foutiyou Tall 1864 la fi jóge kon li mu bëgg mooy jéem a jaxase xelu nit ñi te bokkuñu Serigne Touba ay buur yu fiir ak i sëriñ yu seeni taalibe fàq jëm si ci moom ñoo dem jaxase ko ak tubaab bi bi ñu dajee itam 1895 ba 1927 bi fi sëñ Touba di jóge Serigne Touba mësul am liberté moo lay won ne il a toujours gardé son statut de réfractaire Serigne Touba est un guide religieux réfractaire à la République comme li ñuy wax affaire résistance boo xam dañ lay rey amul njariñ la preuve de la victoire de Serigne Touba c'est sa vie c'est son vécu de 1902 à nos jours parce que ku tubaab yóbbu juróom-ñaari at delloosi la échec na ci yow jëlaat la yóbbu la Mauritanie 5 ans pour fexe ñu complexer loola pas pour rey la Mauritanie amatu ci pexe pour fexe imposer la ay complexe par rapport ak der bu weex nga dellu si waat moo lay won ne échoué na échec yooyu nag ba léegi noonu sëñ Touba yi ci la ñuy dox du ñu dem fenn lii muy wax société secrète yi nangam ñun li ñu maîtriser ci loolu dañ dul dugg ci ay détails mais li muy laaj ñàkk xam moo tax mu di ko laaj collaborateur boo xam ne 35 ans de captivité nga def fan la 35 ans yoo xam ne amoo benn privilège musuñu laa jox dërëm musuñu laa dimbali musuñoo dimbali say taalibe musuñoo laa takkal croix légion d'honneur lañ la jox nga rejeté ko parce que la croix de la légion d'honneur est frappée du sceau de la franc-maçonnerie c'est des médailles qui ont été fabriquées du temps de Napoléon Bonaparte Serigne Touba xam gi mu xam li jiitu ak li mujj moo tax mu delloo leen seen médaille ndax xam na ni la ca suuf symbole ba baaxul sëriñ bi li mu xam lépp ñun dañoo tuuti ci développé ko mais ku ñu laaj ci ay teggin ñu wax la ci ay teggin ku ñu laaj ci yar ñu wax la ci yar on ne peut pas faire en sorte que les mourides soient complexés par rapport à quelque idéologie que ce soit. Serigne Touba c'est la solution que l'islam a apportée à toute cette guerre mondialiste ci ñett yi ci xidma ci bëgg sëriñ bi ak ci maanaam ci xidma ci bëgg sëriñ bi ak addiya ñett yooyu ci la ñu muccee bi Serigne Touba di wax ne iman xaalis dina ko fi jële booba du xaalis bi ñuy joxe addiya ñun joxe gi ñuy joxe xaalis addiya moo tax sunu iman mucc islam bi ko fi tubaab bi waree jële bëgg gi nu bëgg Serigne Touba moo ñu musal ci tubaab bi ihsaan bi ko fi jigéen waree jële dogu gi ñu dogu ci di liggéeyal sëriñ bi moo tax kenn mënul ñu dara sëriñ bi dafa andi ay ponk yoo xam ne ay solution ci problème mu addina bi murid yi moo tax ñu décomplexe am identité am idéologie di ko dund képp koo xam ne nag loolu dalu la da ngay sa xol day bon gis nga jumaa ji c'est une réponse à l'obélisque juste à côté dëgg la gis nga cette place de la nation où des musulmans vont manifester tout bêtement c'est parce qu'ils n'ont rien compris fii la musulman yi war a waxee li leen neex ak li leen naqari fii mooy ndamul islam les musulmans vont aller sous l'obélisque pour manifester c'est idiot parce que l'obélisque est une marque franc-maçonne mi ngi fii ci réew mi Serigne Touba nag xeexul ak tubaab bi ci saayir da ko bàyyi muy def li muy def moom muy def li muy def parce que xam na ne noonu la ñuy jëflante ahlu makr la ñu méngool jamono mooy fexekat yi ce sont les occultistes kuréel yi nga xam ne dañuy def ay yëf ci suuf ñooñu la sëñ Touba dajeel te dane najjaytanii min makri ahlil makr fa laka minni yaa dawaami shukr mucc naa ci fexey way fexe moo tax ma saxal ak cant sama digg ak sama borom benn traitement bu bon boo xam ne mës naa koo gis ñu koy traité maanaam collaborateur gisuma sëñ Touba amul dara ci Ndar Rufisque Dakar Gorée te ñeent yooyu
foofu la tubaab yi nekkoon fa lañ doon accordé privilège seeni xarit sëñ Tuubaa amu fa dara. waaw. man lam yakun lahu waladun aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilah wa innani la mujahidu wa zannantumo anna al madafia indana wal kullu minkum zo qillan wa yuhasib fa maqalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulum wa bi tuqa abdan xadiman wal muhaymin shahid. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk réew mi boo gisee sunu rassemblement tey jii ginnaaw bi nu jooxee jullit aljuma ji ba noppi xam ni am na lu nu naqari ndax dañoo laal sunu pas-pas jëmm ji nga xam ni ku ko takkul liggéeyaloo ko gëmoo ko maandu ci moom moo la wax mais tooñ baaxul te lii alerte la c'est une alerte à l'endroit de Omar Diagne un soi-disant professeur. Nous savons parfaitement qu'il n'est pas professeur. Parce que un professeur ne tiendrait jamais ses propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme et en particulier de Serigne Touba Khadim Rassoul, qui a sauvé l'homme noir, qui a sauvé l'Afrique. Donc si nous voulons un respect à Serigne Touba, nous devons laisser Serigne Touba à côté et le mouridisme sans nous attaquer. Nous n'allons plus accepter ces propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme. Ça, c'est une alerte à l'endroit de Moussé Diagne. Je ne vais pas nommer son nom. Et c'est une alerte. Le Sénégal, c'est un pays de droit. Donc, nous alertons le président de la République parce que le pays appartient à tout le monde. Et nous sommes fatigués de recevoir chaque jour, il y a un bon temps, nous cessons de recevoir des propos acerbes, des propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme. Et nous en avons assez. Maintenant, c'est fini. C'est une alerte. Mais la prochaine fois, nous ne ferons plus d'alerte. Nous allons directement descendre sur lui pour lui montrer que nous sommes prêts à nous sacrifier pour la cause de Khadim Rassoul. Parce que c'est le Touba qui nous a libérés. lii dañ koy leeral moom nii bu ëllëgee duñu taxawal di wax ak moom dara dañuy wàcc ci kawam xamal ko ni dëkk bi dëkk droit la waaye wax nañu président de la République ci mu artu ñi nga xam ne ñu ngi jub si jéem a nasaxal ak di ñaawal liggéeyu Serigne Touba. Serigne Touba ku ko gëmul gëmoo aw yoonam maandul ci moom ndax xam ne ñu la mag ñoo ko gëm ñu la dàq jàng ñoo ko gëm ñu la ëpp xam-xam ñoo ko gëm ñu la gën juddu ñoo ko gëm ñoo xam ni pare nañ pour joxe seen bakkan ngir Serigne Touba ñun Serigne beenu gën a lépp àdduna ak li ci biiram boo ko tegoon suñu loxo ñu wan ko ginnaaw bu fekkee dañuy ñàkk Serigne Touba kon nag na xam ni ci pas-pas lay dugg te loolu lu garaaw la te moom li muy wax dara da cee saxu da ngay xam ni il n'est pas un professeur qui parle mën ta wax erreur yu rëy yi mu wax yu ñu rëyee ak yu ñu ñaawe amul benn cëslaay ci li muy wax parce que bu fekkee dafa wax ni Serigne Touba da doon collaborer ak nasaraan bi mais kon lan moo tax Serigne Touba génn ci dëkkam ku collaborer ak tubaab bi da ngay toog sa dëkk ñu lay neexal nga leen di doxal ay mission toog sa biir dëkk mais Serigne Touba rek la ñu génne Serigne Ahmadou Diaw Pakha dafa wax ni fa zaaka allazi qad jaa wa diinu mayyitun fa ahyaa saxsan fil amaakini maasiya Serigne Touba moo génn te bi muy génn fekk nañu rey l'islam jàpp ko otage kenn yënguwul Serigne Touba rek moo bañoon Serigne Touba rek a taxaw ca bureau ba ca Ndar yëkkati islam toroxal kéefër ak bokkaale yàlla ba tey ñu ngi koy fàttaliku loolu mënuñoo bokk ñun ñëpp nekk ay dof xam nañu histoire bu baax a baax moom nag tey ñoo ko dàq jàng